alhamdulillahi rabbil alamin mbokki jullit yi ginnaaw bañ sant yàlla subhanahu wa ta'ala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal di ñaanal ay sahabaam di ñaanal waa këram ak képp koo xamante ni dafa jël tànkam teg ko ci njubu yonente bi alayhi salaatu wassalaam bu bés benn mbokki jullit yi mbokk yi amul kenn ci ñun koo xamante ni réere na mbir yi nga xamante ni moo romb suñu dëkk bii ci ay fitna muy ay fan yu néew ci ginnaaw mu nekk fitna yoo xamante ni sabab na ay bakkan yoo xamante ni yu bare yuñ ci faat waaye mbokki jullit fal xadar al xadar min al wuqu'i fi shay'in minha nañu ànd moytandiku ñun ñépp ci tabbi ci lenn ci fitna yooyu nga xamante ni romb na suñu dëkk bi te léeg-léeg mu fiy faral di baam lan moo tax ñu war ko moyt li annana mas'uluna amama allahi jalla wa azz parce que ñu xam ne ñun ñépp yàlla subhanahu wa ta'ala bis dina ñëw ñu taxaw ci kanamam laysa baynana wa bayna allahi turjuman yàlla di ñu càmbar kenn ku nekk te suñu diggante yàlla subhanahu wa ta'ala amul fi traduire kenn ku nekk maanaam ci ñun mbokk yi nañ moytu lii nga xamante ni mooy fitna yi nga xamante ni moo fi xew ñu bañ cee dugal suñu loxo bañ cee dugal suñuy xalaat waaye bañ cee dugal maanaam suñuy alal parce que képp koo xamante ni def na ci moo xam alal wala xalaatam wala dooleem dina ko layoo ci yàlla subhanahu wa ta'ala parce que fitna yooyu bu ñëwee ñi nga xamante ni sax yow mi ko sooke du yam ci yow waaye mën na dem ba laal keneen moo tax yàlla subhanahu wa ta'ala di ñu mooy dindikuloo mu ni wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum xaassa moytu leen fitna boo xamante ni bu ñëwee ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko sooke du yem ci ñoom waaye dafay ndar képp kon mbokki jullit yi nañ moytu ndikuli ñun ñépp xam nañ ni fitna yi nga xamante ni moo fi xew léeg-léeg jàllankoor na ñoo xamante ni seen yoon nekkul ci fitna yooyu dañoo waroon a dem liggéey mënuñoo dem liggéey ba li gën a rëy muy bisub àjjuma maa ngi fàttali ko bis boobu am na ñoo xamante ni am nañ problème ay imam pour dem jiite ji maanaam juma te seen yoon nekkul maanaam ci fitna yooyu ba ci jàkka ji bis boobu ki fi waroon a jiite mënul maanaam ñëw bis boobu kon li yàlla wax moytu leen fitna goo xamante ni bu tàkkee du yam ci ñi nga xamante ni maanaam ñoom ñoo ko taal kon yow war a jël sa bopp di sóob sa bopp maanaam ci fitna danga war a moytandiku rawatina bala yàlla subhanahu wa ta'ala musalee maanaam ci fitna googu noonu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax mu ni inna as-sa'ida laman junniba al-fitan mu ni ki nga xamante ni moo mucc mooy ki nga xamante ni soril nañ ko fitna googu buñ la sorilee fitna ji yàlla musal la ci mbokkum jullit bi yow mbokkum jullit bi mooy te ndikul waaye bul jël sa bopp maanaam di sóob sa bopp maanaam ci fitna googu ayyuhal muslimuna ibadallah mbokki jullit yi nañu bokk te xam ni anna min anwaa'il fitan allati bayna naasi al-yawm ñu xam ni fitna yi bari na waaye daa bokk ci fitna yi nga xamante ni moom moo xew ci jamono bii ci dëkk yu bari rawatina maanaam suñu dëkk bii mooy fitnatul qatl wal iqtital mooy fitna yi rey ak rayante mbokki jullit yi loolu gis nañ ko ci ay fan yu néew suñu dëkk bii ay jullit yoo xamante ni faatu nañ ci xam naa ci koo xamante ni bañ ma ko nettale nee nañ moom ci boppam dafa julli ba pare génn yoonam nekkul woon maanaam ci fitna ba daa dégg ñuy yuuxu rek mooy daw di seetaan fekk julli na ba pare ñuy dóor bal daal di koy dóoraale kon xoolal ni mbokk julli
yow sa yoon nekku ci woon sax waaye gis nga maanaam li nga xamante ni maanaam moom moo la ci fekk kon ay jullit yoo xamante ne ay bakkanuy jullit yuy rot maanaam ci loo xamante ni maanaam ci ay caaxaan maanaam kese la mbokk jullit ñu xam ni kon fitna yi nga xamante ni moo xew jamono bii mooy fitna rey wa hada naw min al fitan min alaamati saa ñu xam ni façon fitna bii nag daa bokk ci yi nga xamante ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam da ko konte woon ci nga xamante ni mooy mandarga bisu penc maanaam buy waaj a ñëw yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon mu ni la taqumu saa xatta tadhara al fitan mu ni yawmal qiyaam du taxaw mukk lu dul bu jegee dinañ gis ay fitna yoo xamante ni maanaam moom mooy ñëw wa yaksuru al harj bu ko demee nag lii nga xamante ne mooy harj daal di bari qaalu wa ma al harj sahaaba yi laaj yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko lan mooy harj yonente bi sallallahu alayhi wasallam tontu leen mu ni leen al qatl yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ni leen lii di rey tuur deretu maanaam tuur deret li nga xamante ni mooy tuur maanaam bakkan bu boobaa lii maanaam dafay bari mbokki jullit yi yonente bi alayhi salaatu wasalaam di waxaat ba léegi muy waat mu ni wallazi nafsi bi yadi mu ni maa ngi waat ci yàlla mi nga xamante ne sama bakkan bii moo ngi ci loxoom moom yàlla subhanahu wa taala ci lay waat te moom kese lañ war a waat moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ni la yatiyanna ala nnaasi zaman mu ni dina ñëw ci nit ñi jamono boo xamante ni laa yadri al qaatil fi ayi shay'in qatal mu ni dina ñëw jamono nit daal di rey ba pare te xamul lan moo tax sax maanaam mu rey ñaata yoon suñu fitna yi nit di nga génn dóor bal ñu jox la fetal ni la dóoral jox la paaka ni la dóoral nga dóor ba pare téye sa bopp yow xamoo sax lan moo tax nga rey yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi waxoon na ko bu yàgg mbokk ci lii nañ dellu ci njàngale yonente bi alayhi salaatu wasalaam nañ dellu ci alquran ak sunna bu ko defee ñu daal di noppalu yonente bi nee na woon dina ñëw ci nit ñi jamono boo xamante ni nit ki dina rey ba pare moom boo ko laajee lan moo tax nga rey mun la xamul dañ ko see dugal rek mais xamul mu ni wala yadri al maqtul waaye nit dinañ ko rey ba pare boo ko yeewoon laaj ko moom ci boppam du xam ala ayi shay'in qutil lan moo tax ñu rey ko moom sax xamul kon nit dina yeewu yawmal qiyaam dekk fekk reyoon nañ ko fii ci àdduna moom xamul ci lan moo tax maanaam ñu rey ko xamul lan moo tax ñu rey ko lii lépp dafa nekk ci li nga xamante ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na te mbokkum jullit bi nañ ànd te xam ni mbokk yi bakkanu jullit dafa foor ci yàlla subhanahu wa ta'ala bakkanu jullit daa foor ci yàlla subhanahu wa ta'ala yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ni la zawalu dunya ahwanu ala allah min qatli rajulin muslimin yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na adduna bi daal di tukki moo gën a yàlla moo gën a oyof ci yàlla ñu faat bakkanub jullit allahu akbar yonente bi alayhi salatu wasalam nee na adduna bi daal di jaare fii tukki moo gën a oyof ci yàlla ñu faat bakkanub jullit boo xamante ni dañ koo faat ci loo xamante ni teguwul maanaam ci dëgg mbokk yi wax ji buñ ko déggee muy xadis bi naka la ñuy defal nag ay nit ñoo xamante ni ñooy xeertal nit ñi ñu dem rey seen bopp ak koo mën a doon ak loo mën a bëgg moo xam nguur nga soxla ak loo mën a bëgg ndax da ngay toog jàppee nit ñi ay njéeréer jàppee nit ñi maanaam ay mbelantaan jàppee leen ay yoon yi leen génn leen ngeen dem deewi ji génn leen ngeen dem deewi ji dem ba egg ci képp koo xamante ni dee na sa ndey juraat mbokki jullit yii ay caaxaan la ak ku ko mën a wax ak loo mën a bëgg mbokki jullit yi loolu nga bëgg li muy rëy rëy ci yow yàlla subhanahu wa taala bakkanu jullit bi moo gën a foor ci moom adduna bii li muy rëy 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 yonente bi nee na la zawalu dunya adduna bi daal fii jugee daal di tukki moo gën a oyof ci yàlla subhanahu wa taala ñu daal di faat bakkanu jullit mbokki jullit yi ndax kon dañuy jël suñu bakkan yi di ko bazar de nii ndax dañuy jël suñu bakkan yi di ko caaxaane
di ko jox ak nit mu ñuy manipuler heure bu ko neexee génn leen xeex yi heure bu ko neexee génn leen rayante ji mbokk yi du nii ak loo mën a bëgg ak loo mën a bëgg du yoon bii maanaam lañ koy jaaree kon yow jullit bi na nga ànd ak sa xel nga xam ni bu fekkente ne daa am lu la metti bu fekkee adduna bi moom metti ci yow wala ñu la jiite ñoom ñoo lay sonal du nii mbokkum jullit bi maanaam nga ko mën a dindee déedéet du nii maanaam nga ko mën a dindee déedéet lu jiitu njëkk a càmbar maanaam sa bopp ndax yaa ngi ci li nga xamante ne la yàlla subhanahu wa taala bëgg bu fekkee yaa ngi ci nga gën a góorgóorlu boo ci nekkul nga gën a góorgóorluwaat jëm cay nekk parce que yàlla subhanahu wa taala dafa ne woon inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim yàlla du changé ay nit lu dul ñoom ñoo changé salaf dañ doon wax ayna ma takunu walla alaykum noo leen mel rek yàlla subhanahu wa taala njiit yu mel noonu la leen di jox noo leen mën a mel yàlla njiit yu mel ni la leen di jox kon koo leen fi mën a jëlee indiwaat fi keneen boo leen jubul jaamu yàlla subhanahu wa taala tey ñëwaat noonu lay mel wala mu gën a yées kooku di leen karwaasa guddeeg bëccëg te doo leen ci man lenn kon lan mooy mbir yi lu ñu war a def mooy delluwaat ci yàlla subhanahu wa taala jéem a baax waaye du nii moom mooy santé maanaam mbir yi génn di rayante ji di jaamaarloo ay nguur loolu du noonu mbokk yi nguur kenn du jaamaarloo maanaam ak moom nguur kenn du jaamaarloo ak moom parce que bu dee kàttan moo la ëpp kàttan yonente bi alayhi salaatu wasalaam lim la digal boo gisee sa njiit muy def naka sunu noonu dafa ni man raa min amirihi shay'an yakrah falyasbir wala yubdihi ala niyya képp ku gis sa njiit loo xamante ni neexu la falyasbir na ko muñ wala yubdihi ala niyya bul taxaw ci kaw minbar bi di ko saaga wala nga nekk ci média yi di saaga du nii wala nga ni génn xaaral ma dem jaamaarloo moom du nii yonente mu ni bu fekkee am nga jàppandal wala yaxus bi yadihi na nga téye ci loxoom wala yaxlu bi nga dem wéet ak moom laay ko biir fa in qabilaha bu la nangulee nga xam ne nangul na la bu fekkente ne nangulu la nga xam ne sa jaan wàcc na waaye du yoon bi nga xamante ni lañ koy doxalee di rey ay bakkan yoo xamante ni bakkan yooyu ñoo gënal yàlla subhanahu wa taala ci adduna bi ba ci kaaba génne yonente bi nee na la hadmul kaaba maanaam ñu màbbu kaaba gi moo gënal yàlla ci bakkanu jullit ñu daal di koy rey mbokk yi nañ jàng lii nañ jàng maanaam texte yi mbokk yi bakkan dafa foor ba ci bakkan bi nga xamante ni nekkul jullit sax nga rey ko te tegoo ko fenn loolu war nga cee bàyyi xel yonte yàlla Moussa dafay ñëw maanaam yawmal qiyaam ginnaaw bi ñu nekkee maanaam ci naaj bu tàng bi ku ci nekk naan dem leen ci yonente nangam yonente sàngam mu rambul ñu ñaan te ram yonente bu ñu dem dangay bañ yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ñu ñëw mu daal di ñaan yàlla pour mu rambu jaami pour atte leen waaye yonente yàlla Moussa bu ñu demee ci moom buy bañ ban gànt lay joxe mooy xissa boobu ñu doon nettali nga xam ne ñu bari su ñun xam nañ ko kenn ci nitam yi ak kenn koo xamante nekkul woon ci nitam yi doon xeex mu ñëw di leen atte bi mu xëccee ki nga xamante ni nekkul ci nitam yi kooku daal dafay jaaree faatu waaye loolu da koo metti te pourtant kooku gëmu ko te kii yonent la te ñaar ñiy xeex kii ci nitam la kii nekkul ci nitam mais bi muy atte ba mu xëccee ki nga xamante ni bokkul ci moom kooku jaaree faatu mais yawmal qiyaam bu ñëwee ci moom di ko ñaanal ñu sa borom pour mu daal ñuy ram xoolal li muy wax keroog nañ déglu bu baax ci bakkan boo xamante ni gëmu ko woon moom yonent dafa naan nafsi inni qataltu nafsan lam umar bi qatliha tey sama bopp doy na ma tey sama bopp doy na ma parce que inni qataltu nafsan damaa mas a rey bakkan boo xamante ni lam umar bi qatliha kenn digaloo pour ma rey te bakkan boobu noonu gëmu ko woon yow na ngay reylu wala ngay rey ay bakkan yoo xamante ni jullit lañ kon mbokki jullit nañ bàyyi xel lii nañ demal suñu xel ñu xam ni nag fitna yi lan moo ñu ci mën a jëlee mal maxraj min hadihi fitan lan moo ñu mën a génne ci fitna yi mbokk yi ñaar yi kese la du ñetteel ñaar yi kese la moom mooy lan mooy téye ci téere yàlla bi ak sunna yonente bi alayhi salaatu wassalaam comme ahadis yi nga xamante ni wax nañ ko fi buñ ko defee rek daal di mucc parce que yàlla dafa ñu woon wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim képp koo xamante ni
dafa moy ci téere yàlla bi dafa jàpp ci lii di alquran ak sunna daa ci téye jéem koo jaamoo yàlla mu ne faqad hudiya ila siratin mustaqim kooku noonu yàlla dina ko jubal ci yoon bi nga xamante ne mooy yoon bu jub bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal ni taraktu fiikum amrayn bàyyi naa ci yéen ñaari mbir mu ni doo leen réero doo leen nekk ci ay caaxaan feeg yéen a ngi ciy téye mu ni lan mu ni kitaabullahi téere yàlla bi wa sunnati nabiyihi ak sunna yonenteem bi muy moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon mbokki julli yi nañ delloowaat ci yàlla delluwaat ci sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñu gën a bàyyiwaat suñu xel xam ni nit ñi dañuy fowe di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla yëkkati islam te dooleel jullit yi allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin allahumma ansur ad-din wa man nasara ad-din suñu borom ñoo ngi lay ñaan yàlla nga dimbali diine ji ak képp koo xamante ne moo pare pour dimbali diine allahumma aslih biladana as-Sénégal wa sa'ir bilad al-muslimin suñu borom ñoo ngi lay ñaan yàlla nga baaxal suñu dëkk bi di Sénégal ak mbooleem dëkk jullit yi aslih wulaatu umurina nga baaxal suñuy jiiti réew yi waj'al lahum bitanata saliha nga wutal leen ay àndandoo yu baax allati tu'inuhum ala fi'li alxayrat ñoo xamante ni ñoo leen jàppale ñuy jëf yu baax wa tarki munkaraat ñuy bàyyi jëf yu bon rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin qumu ila salat